man di jàkkaarloog man di wax ak nañu ko doon waxee ak jaaxle ga newoon ci seen xar kanam ñii di fi fàtte seen dal di ko jaawale ak yeneen yu ne xew fi yu ne waaw loolu moo tax nag arab ne ku xeeb sa borom xam-xam doyadi parce que doyadi mooy da ngay xelu ñëw boo xelu wutoon ñëw nga xelu ñëw te xelu ñëw moom dinañuy wax ak yow yenn heure yoo xam ne nga xool seen xar kanam ak yañ lay dig ak yañ lay wax boo xam ne dama naan moo tax koo ci dajal rek bu jàkkaarloo yow sëgg baa bu ñu lay seetaan bu ñu jàkkaarloo yi ñoom dañuy sëgg parce que nag dañoo mujj talabee la ko noo xam ne doyadi parce que doyadi mënta weesu sëñ bi digge fa loo xam ne ni sëñ bi defoo ca lu toll ni tarfatul ay ni ak la nga waxoon ak nangam moo tax daal xelu daal baax na ñoom lu jàpp nag dañoo nax sëñ bi waaw te fekk na naxel amu ca waaw waaye bu ma jékkee-jékki toog rek di fàttaliku ñenn ñi ak nañ ko doon defee ak fa mu leen tollee ak na mu leen doon nangam ak jaaxle ka ba am ci kenn ca ñoom ne ko diw de président Macky Sall mbaj nañu waaw ndeysaan président Macky Sall mbaj nañu ne ko waaw waaye maa ngi ci diw mu ñëw ndax nag dañoo mën a nag sàkku bu ñuy sàkku dañuy toroxlu lool waaw dañuy toroxlu waaye bu ñu demee nag ba nga xamee ne aajo bi faju na nag daal la démb rek am na benn restaurant bu ñu demoon ma toog fa kenn koo xam ne ci nguur gu yees ki la bokk mais maa ngi waxtaan nag xam naa aali dugal na ma may waxtaan di waxtaan ak ña ma àndaloon ñoom buur waaye bi mu cofee ci wax ji ma ni maa génne ñii affaire bi def na ko ree boo xam ne waaye yàlla defal ko tawféex beneen député moo ñëw bokk nag moom benn table bu ñu toog nag di waxtaan kooku nag moo ma xaw a xàmme nga xàmmee na ci la daylanteeg moom mu ne ko nga ni ma ne ko waaw ndax booba taman li ma ko doon wax maa ngi ci amoon firnde yoo xam ne mi ngi ak man ndax man ku may jëflanteel danaa am preuve waaw surtout waaw sëñ Mame Cheikh waaw ku ma mës a jëflanteel sëñ Xaadim am naa preuve waaw sëñ Mame Cheikh waaw kon sëñ Xaadim jëf yaa ngi noonu waaye daal yufassilul ayaati li xawmin laa yaxlamuun li xawmin yaxlamuun yufassilul ayaati li xawmin yaxlamuun yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nag mooy biral aaye mooy biral tettal ya ñay way xam ya waaw noo ne tolluwaayu réew mi ci sifaatu at mi ak tolluwaayu réew mi ci ñi nga xam ne ñoo ngànk réew mi ak li nga xam ne sëriñ Mame Cheikh kat xam na ni tey lu mel nii buñ fa tegee seen tànk mën naa woyof ci ñoom ak li nga xam ni kat sëriñ Mame Cheikh ñii buñ fa tegulee seen tànk mën naa gën a diis ci ñoom comme ni mu koy waxee fan nga misaan gi di la déey ak fan la toll ci loolu xam nga dama fee sunu borom wan ma sëñ Xaadim yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wan ma ci baaxam yu fasilul ayaati li xawmin yaxlamuun ma njëkk leen wax ne leen damaa gis xale yi ñu yenu ay cin ya di bax seen yuur yi di bax ñuy wax benn kàddu rek mooy président Ousmane Sonko war nañu coow li mel ni xay foo natt coow la rek mais benn baat war nañu mooy cin di loolu képp ku yàlla sunu borom may rek ngay mën a xam maanaam gis wala ngay firi gént maanaam loolu te gént du caaxaan déedéet gis nga yonent yàlla yuusufa ca kasom ba ca ña géntoon ca ka mu waxoon ne ko yow boo maytuwut nangam ak nangam dañ lay rey daggati la ba nga kii kee mu ne ko di nga mujj dem génn ba mujj nekk serviteuru buur bi ak yooyu yëpp mu géntoon ak yooyu yëpp fukki waaw yooyu yëpp mu di ko gis ñu di ko sujjootal Isaa ji di ñu di ko sujjootal waaye gis nga loolu ma wax leen loolu rek ñu waroon a nekk lu war a def attention te lu ñu gën di dem may dégg baat boobu gis xale yi di ko wax xale yi dem ba Kaolack tiim ay photo président Ousmane Sonko di ko daggati di ci boole ay kaddu yoo xam ne kaddu yu doy waar yoo xam ne tey ay mois rek lu matul at ku ñu ne la loolu mën naa nekk fii ci Sénégal nga ni déedéet te population bi rawatina ay ndaw yu bejjaawagul def ko nga ni déedéet muy ñi yor moto yeeg yooyu muy loolu mooy li xew manifestation yi ba tàmbalee taal ak yeneen te loolu sëñ bi tàmbali la de teeñ la de yan bi ñëwagut de nañu déglu bu baax lii ma leen di wax wallaahi bi sarafil Qur'an beneen bi ci topp nag sëñ Xaadim amaat ci boo xam ne dama ne bii jëluñ ay gaal lañ yëg dañoo yëg si ay gaal mais gaal gi dawul ci ndox ba noppi am lu mel ni taq-taq yu doy waar yu taw ci réew mii ñu nekk loolu yëpp ma tiit ca lool beneen bi ci topp te ñooñu tamit am na lu ñu doon wax ñoom ndaw ña
beneen bi ci topp ma ni leen dafa am mbir mu xewoon ñuy tàmbali wax ne Sonko la mook ndaw ñi moo ko def ndaw yeeg defu ko ndaw ñi moom la ci moom la ak du moom coow li bëri lool ba mu dem bay waaj a set ba mu convaincre ndaw ñi mais mu jékki-jékki yëkkati livre bu rouge daal di koy sànni ndaw ñi. muy page ma la waxoon ne la livre bu xonk moom coow la moo tax loolu ma xam ni moom dana am ak ndaw ñi coow yoo xam ne bu ko fànkul bu ci jugul yooyu yëpp daanaa ko wax. moo tax nag seen diggante mook président bi dama ne la woon mook président bi seen diggante maanaam tàqalikoo bi fala budda la wallaahi azim fala budda la waaye bu tàqalikoo bi gaawee am na ci ku muy baax bu yéexee am na ci ku muy baax bu tàqalikoo bi gaawee am na ci ku muy baax waaye bu tàqalikoo bi yéexee am na ci ku muy baax. nu mu mel rek am na ci ku mu baax. waaw. mais est-ce que ñàkk tàqalikoo bu gaawee. bu gaawee mën na baax ci président Bassirou Diomaye bu yéexee dana baax ci président Ousmane Sonko. Fall tey moom wax nga. te maa ko tiit lool sax maa ko tiit lool ca li ma ne woon damaa gis ñu ne ci répp ñu songoo président Ousmane Sonko mboot ko ba damm loosam muy doxee wet. Fall tey moom wax nga de tey moom da ngaa mel ne tey moom. la ma waxoon rek laa jëlaat damaa vaar wax ja rek. tey moom waxaat nga moom. damaa vaar wax ja rek waaye loolu sëñ Xaadim yàlla baax na. mais est-ce que yàlla may fekke rek. Fall nga ni bu gaawee te may ñu ab tan. da nga ni bu gaawee am te man sax man su ma doon président Ousmane Sonko mii tey danaa wax de mu yeboo sax nit ñi mere ma wala ne ma dañ maa yónni wala dañ maa nàngam tey daa am benn solo man ku ma mën a yónni waaye sëñ Xaadim man su ma doon moom gis nga xaalis bii ñuy wax ni maanaam dafa bëgg xool ñiy dugg ak ñiy génn fi xaalis di dugg ak buy génn neew ma sax bu mu amoon maanaam taxawaay boobu mais dafa teel parce que loolu moom la ma ca xam te gis ko ci moom dafay mujj foo xam ne sëñ bi mën na ko kiit politiquement mën na am lu mu wàññi ci moom politiquement man su ma doon moom daal naa ko bàyyi ministre de la kii yor finance muy financé moom côté am mu jël ko waaw moom sax dana am yeneen nomination ci ay weer yoo xam ne yuñ jëm yu yàggul waa moom fii ba balaa weeru juillet anniversaire am di ñëw moom day gën a kiiwaat ndax biddéewam day gën a fenk moom président Ousmane Sonko mi di moom waaye nag na aar boppam ku ñuy jeex ba mu melax na aar boppam ndax dafa bëri lu koy yot loo xam ne su ma doon moom na bindulu xit miirinde xam naa ni moom amaana bëggul yooyu léegi naa sax am na ñoo xam ne buñ ko waxee moom dina leen yàq loo xam ne lu ne dafa leen koy wax waaye na xam ni nag yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo mën ak ñamu mënal yàlla xam ak ñamu xamal waaye na gën a fonk loolu na gën a fonk loolu sëñ Xaadim te gën a aar boppam na aar boppam comme ni nga ko waxee léegi Fall ci waxtaan nga ni bu gaawee am na ci ko mu baax bu yéexee am na ci ko mu baax est-ce que ñàkk am bi tamit gënul ci Sénégal ñàkk am bi am na lu ma ci waxoon mais mbir mu nekk day am lii dafay am lii am lee am waaw lii la lii la moo tax samay wax ma di ci boole waaye lu waroon a gudd war a neex waaye boo moytuwul du gudd du neex pourtant nag fu mu ne nii gis nga ñàkku xaalis beeg dëgëraay beeg naqari beeg dund gi di yokk ak yooyu fu nekk ñu ngi koy làmb de yaakaar ni fu mu ne nii amaana sax ku nekk mën na koo giiñ na ko diwul yow la kii giiñ kii na ko yow la kii giiñ kii na ko te du ci kenn dafa am lu ko dëgëral te loolu baatin la mooy li ma leen waxoon mais nag fu nekk ñu ngi koy làmb kii yaakaar ni bu tëyee affaire bi muy président Ousmane Sonko tëyelee boppam affaire bi fu xaalis di dugg ak nangam ñii daal ne man li ñu jaaxal président bi wax ko jël nañ nangam def ko ci dund bi waaye dund gi seer nañ xool loolu lu ko waral sëñ Xaadim waaw kon xaalis doxalul lépp de ay xaalis ak ay nangam ak nangam doxalul de dafay am gis nga gàllankoor ak gis nga cat ak chiffre gis nga cat ci ku muy nekk te chiffre 5 nee naa la chiffre cat la régime bi tey bu nekkee ci yow sëñ bi lu tegu sa loxo da nga naan di nga fayee ko salaire ba noppi di laaj salaire bi fu mu aw man dama cee waxoon ne bu ma fayee koo jënd télé wala oto waaye man lan laa ci def lu ma mën a teg sama bët fu mu dugg waaw loolu dinay am loolu gàllankoor moo koy waral fu nekk ñu ngi fay làmb nag fu ne ñu ngi fay làmb nu ne ñu ngi koy defee mais coow li ba léegi rek
dund gi di seer ba léegi rek mbiri di seer ba léegi rek alal ñu ngi koy làmb fu nekk bëgg ko faa am mais mën na jóge foo xam ne nag du jóge ci population bi mais am na nu muy demee bu naree dëgër gàllankoor nar a am fa muy mujj mooy ci population bi lay génnee bëgg a demaat jël ci ñi fattee fële jël fee fatt fële te loolu bu yàggee rek mooy jur ay jafe-jafe mooy jakartaay du ma joxe lii kee du ma joxe lee kee du ma joxe lee kii du ma joxe lii muy jur ay coow yoo xam ne ak yeneen ak yeneen ak yeneen moo tax sëñ bi am na loo xam ne daal bu la ko nit di waxal déglu ko laaj ko fu mu ko teg bul ko xeeb. ci biir sa tawfeex la waaw Fall ci biir laaj ko fu nga ko teg boobu. misaan gi képp koo xam nga day jiital solution avant problème yéen fi jotal lim yëpp solution bi misaan bi jot na la ko déey ni yoon bi bu ñu fa jaaree peut-être xëy na coow yi nga fi wax ak yëpp dina mën a daal di féete boor ba ñuy tàmbali li nga xam ne nag moo di jublu ci réew mi liggéey ko sans coow misaan bi am na lu mu la ci wan. ah waaw mooy li ma woon wax ne lu war a gudd war a neex man kay neex laa gis ak gudd. mais boo moytuwul kañ loolu mooy gàllankoor xam man damaa bëri lu may codé sama waxit faw nga teewlu ko wala yàlla defal la tawfeex nga mën a xam fi may waxee. mais su ma waxee loolu yow gàtt geeg naqari gi rek yow ngay gis daal di mu kii la nga mer ci ba fut mais imaginer li ma njëkk a wax lu war a gudd war a neex. loolu mooy nature bi. parce que ñoom ak bëgg-bëgg boobu lañ am nañ bëgg am nañ yéene dem naa ba ni ndax président Ousmane Sonko antenne réew mi mooy ndax géej gi am na ndox ndax am na xam-xam kay mooy ndax géej gi am na ndox ndax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence ndax am na maanaam yéene tabax Sénégal mooy ndax géej gi am na ndox fu dem mu ngi fay dem talul lekkul naanul xool ko ba muy gën a bejjaaw ngir yéene nga xam ne ku man ma xam tabi xam chiffre 1 la di ku am njiit lay doon responsable lay doon ku am détermination lay doon ku bëgg ndam. te moom chiffre 1 la. moom Bassirou Diomaye Faye. bu sañoon tey Sénégal mooy dàq Amérique bu sañoon tey Sénégal mooy dëkk bi gën a naat gën a baax ci Sénégal moo tax ma ni ndax mën na mooy ndax géej gi am na ndox ndax ministre yëpp ministre yi ma buubaak ministre bi yor wàllu nangam ak ministre bi yor Birame Souleye ak nangam ñooñu ñëpp seeni yéene ñëpp mooy. lu ñuy réussir parce que réussir ba moo leen fiy tegaat. te réussir boobu mooy dem ku dem ba ni horizon 2050. am nga yéene bu sori. waaw waaye nag gàllankoor mooy ñëw dugg sëñ Xaadim gàllankoor bu xasee ba dugg rek moo tax ma ne lu naroon a yàgg nar a neex booba ma koy wax boobu horizon 2050 dañ ko wax. kenn waxu ko di. sama wax jooju nañ ko baaraat nañ delluwaat xoolaat lu waroon a gudd war a neex ñu ñëw indi horizon 2050 sunu classe gi moom ay mag la ñuy doon di. waaw ñu déggaat nañ gën a màgget wala nangam moo tax ma ne lu war a gudd war a neex gis nga li ñu def yëpp ci 2050 bi waaw gis nga boo ko liiree gis nga ni mu neexee. neex na lool. waaw waaye nag. wax boo waxee dégg nañ gis nga nguur boo waxee dégg nañ waaye boo jëfee jàpp nañ mooy jëf gi waaye am nañ yéene waaye gàllankoor ga moom laa leen di tiital seen diggante it kazalika man tiit naa ko lool te fa ma ci jàpp mel na ni ba ma jàppee ba ma jógee ci doon am lu may wër rek sunu borom wan ma ko mu leer ma naññi ni sama rëdd baaraam bi mooy duggam kasoom noonu la ma lii di leeree moo tax ma koy baamu di ko baamuwaat te fi ma ci taxaw ak a leer mu ko xoolee fii gis nii rek ma xool fii gis nii xool fii gis nii may wax nag mu dem jëlaat li nga xam ne mooy wàllu finance beeg yooyu noonu nga xam ne sëñ bi luy dugg mooy validé ba noppi foofa coow la ëllëg est-ce que ñu déggoon sëñ boo xam ne gënul ci moom. waaw dana ko delloowaat ministre ba maanaam te téyewaat la mu téye moom am na leneen loo xam ne mooy mbiram ma nga ca kanam ma ne waxoon naa ko fi de président ba Ousmane Sonko du ku nuy demal te bu ñu demee ba ca kanam di ngeen xam li tax ma ne du ku nuy demal bas naa ko fee wax de. waaw nee nga ku nuy loolu ma ko fa waxee de jamono jooju noonu dañoo yaakaar ni maanaam daar boobu laa doon wax waaye bu ñu demaatee ba ca kanam dinañ xam ne président Ousmane Sonko. du ku ñuy demal loolu de wax nga ko waxati ko. loolu moom insisté nga ci. insisté waat ko waaw. ci noonu nga sëñ Maam Cheikh ci noonu la ni woon comme ni mu ne na kenn ku ne jug sa bopp ni mu ne woon Amérique na jug ci boppam ndaxte am na lu koy waaj
ñu gis lii dal leen noonee la sëñ Maam Cheikh tamit waxee ni même maire yi nga xam ne ñoo nekk